ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. Merci de vous abonner sur DMA TV. Saa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu nnas hatta yakunu mu'minin wassalatu wassalamu ala alhakim fi bani quraysata المفتي الحاكم النبي صلى الله عليه وسلم كان يحكم في بني قريشة وقال كلكم على الصواب ولكم الصواب أما بعد عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إخوة المؤمنين إخوة المؤمنون إن للعيد آدابا مستحسنة منها الغسل والتطيب ولبس الثياب الجديد إن وجد والتكبيرات والتهليلات والتحميدات قبل الصلاة قال الله جل وعلا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى ومن تلك الترتيب في ضمن الآية أو في سياق الآية إن زكاة الفطر هي مرتبة الأولى والتكبيرات هي المرتبة الثانية فصلاة العيد جاءت في مرتبة الثالثة في ضمن الآية قد أفلح من تزكى إن من تزكى تدل على زكاة الفطر وذكر اسم ربه تدل على تكبيرات والتهليلات فصلى تدل على معنى صلاة الحيض هي الآية هذه الآية تعلمنا وترشدنا على ترتيب ربنا سبحانه وتعالى mbokki jullit yi mbokk yi bokkal yàlla mbokk yi taxawaat nañ ci minbar bii di minbaru Mustafa alayhi salaatu wassalaam minbar kin ko njëkk a defal ci lislaam mooy nabiyullahi al Mustafa al muntaqa al mujtaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam kaana mustafan kama kaana mujtaban kama kaana muntaqa intaqa dan koo segg ba mu sell intaqa dan koo segg ba mu sell min kalima naqiya dan koo segg ba mu sell ñu def ko muy muntaqa mooy kin segg ci ndawam loo koy jam du ca am loo koy xeebe du ca am ba waxtu cëram jot ñu jox ko muy muntaqa hada huwa al muntaqa kaana naqiyan parcours ndawam lépp doo gis jam-jam kaana naqiyan kama kaana mujtaban ijtaba da nga koy tegi nattu di ko dugal ci biiri nattu ak i nawleem yépp waaf jàll mu yanu yan bi continuer bu jàllelee yan bi nga tudde ko mujtaba waaye kaana Mustafa mooy yaama neexu saa borom defoo dara mu tànn la ci sa biiri nawle jox la cërëm di la gunge allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas wa innahum indana la min almustafain al axyar kii mooy rasulullah turam wu ne daa am jikkoom ju muy tegtale turam wu ne daa am daraja ju muy wane tuddewuñ ko rek aw tur ba ko noonu yenn saa ñu tudde ko mahmud kaana xaamidan fi sama kama kaana xaamidan fi l ard ku nu sant ay jëfam ca kaw asamaan sant ay jëfam ci kaw suuf ñu naan ko mahmud ismu mafhul muy ku ñëpp àndandoo sant la mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala mi ñu delloo siwaat ajjuma gi mujj ci weeru koor ci ñi jàpp ni ñoom suba la ñuy wari ñu ngi ndokkeel mbokki jullit yépp ci weer wi nga xamante ni borom bi moo ñu ko defaloon te mata sant mata gërëm suñuy organes yi dëkkee woon atum lëmm di sàqami ak a naan di wanaasu organes yooyu la borom bi xamoon ni organes yi sonn na mu yóbbu ñu nag ci benn atelier bu ñuy wax Ramadan ngir vider ñu
oto buy daw bu huile ba deewee nga continuer daw moteur ba mooy kuule. oto buy daw moteur ba dee nga continuer daw ak oto bi moteur bi mooy kuule. dañ doon daw at yi lëmm ñu dem ba liquide yi nekk ci suñuy biir organe al jihaasul hadami al jihaasul tanafus organes yi nekk ci biir di reesal dem ba organes yi yëg ni ñoom sonn nan te ki leen bind moo leen xam mu taxaw ni nan dem vidé waat sunu bopp ba organes yi yeesaat mbokk yi looloo waraloon koor moo tax jàngalekat ba ni suumu tasixu wóor leen te daal di mën a wér alayhi salaatu wassalaam mbokk yi jël siwaat nan woore nan nin toll yal na ko nangoo na mu toll woore nan nin man yal na ko nangu te yërëm ñu kenn ci ñun munta waat kitaabu ni kooram gi yàlla nangu na ko rafet njort ci boppam rek ak def yitti ci liñ ko digal waaye moom mii aji nangu tey aji xam biir ak biti kenn fekk ko ci loola moom rek a xam yaalamu sirrakum wa jëhrakum wa yaalamu ma taksibun yal nañu nangul mbokk yi génn nañ ci examen boobu tudd Ramadan yal nañu at mi hël najaxna nitu yàlla yi saxaaba yi salafu saalix laay ji ñëw ci suratul muminuun bu weeru koor musaana tàggoo dañuy jooy ñu ni lan la ñuy jooy ñu ni ñoom dañuy laaj ba xam yàlla boole na leen ci ñim nangul goreel leen wala déet loolu leen wóoru gut inna alladina hum min xasiyati rabbihim musfiqun walladina hum bi ayati rabbihim yuminuun walladina hum bi rabbihim la yusrikun mbokk jullit yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam yal nañ ko yàlla yokkal ay maqaamaat waaye suñ xol yi yàlla na ci jëmbat bëgg ko roy ko topp ko saxaaba yi ridwanullahi alayhim ña jaay seeni deret gedd seeni kër gedd seeni alal ak seeni tool ngir lislaam yegsi ci ñun yal na yàlla fayal ñu leen wax naa ko ba tey kenn amul darajay saxaaba bu leen kenn gëm loo fëgg dënnam ni moom am na darajay saxaaba laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika azamu daraja saxaaba yi sax seen biir dañoo ëppante ay daraja waxuntuma laa nag gannaaw saxaaba yi sopp leen rek te ñaanal leen loolu rek nga sëq ak ñoom delloo leen jukkal te tudd leen ay doom ndax gaa yaa ngi bind tabax ay monument di ko tudde ay jàmbaar lu tax ñun waruñoo tabax ay doom yuy daagu suñu kër ñu tudde leen ay saxaaba ridwanullahi alayhim lan la monument di wane saxal ay jaloore ana kat moo gën a yay ay monument saxaaba yi moo tax Serigne Touba waxoon maam Thierno wuutuma ci turu saxaaba yi ma wuutu la ci turu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo demee kër maam Thierno fekk fa saxaaba yi boo ñëwee ko Serigne Touba fekk fa turu rasulullahi mbokk yi bind bi nii laayante biir moom la fadilatal imam Serigne Sam doon wax léegi ñu ngi ndokkeel suñu mbokk jullit yi wori tey yal na yàlla nangul leen nit ñi fas yéenee wori suba yal na yàlla nangul ñu nangu gi mooy solo si ngërëm li mooy solo si réew mi ñu toll nag réew mi di Sénégal saa yuñ tolloo ci waxtu wi dana am ak wuute gu ñëw ci mbirum séentu weer ndax lan ay delluwaay yu fi ne yoo xam ne kenn ku ne da ngaa am delluwaay bu la doy te réew mi nag am na feebar bu leen di commencé dal yal na yàlla gaaw dab ñu saafara ñu ko feebar bi mooy lan réew mi ñu ëpp léegi wóolootuñ seeni borom yi xam-xam waaye borom xam-xame ñoo tooñ seen bopp borom xam-xam daa war a xam ni xam-xam la yor yorul xëm-xëm borom xam-xam yi léegi ñooy wayaane xam-xam tantikoor yi tant yu bari tant wayaan la tantikoor yi tant yu bari tant wayaan la te war na nekk tant jàngale ak leereel ak waaraati waaye tant wayaan la borom xam-xam li fekk nanguta futteeku liggéey am lum dundale boppam ak njabootam wax dëgg du ko yomb ndax micro bu gàddoo dépense génn ci dëgg du yomb borom xam-xam yi am nañ ay commission yu bari
waaye wax lu nit ñi mën a teewlu dégg ko wóolu leen yombu leen. kon am na yës naagu gun dem ba bam dal xeet wi ci seeni boroomi xam-xam waaye du kenn nag borom xam-xam yee yal na yàlla dab leen saafara ñu ñëpp ba li ñuy wax xeet wi ak li ñuy ubbee xeet wi yàlla rek di tax pas ay dërëm. yàlla nag nee woon na inna allazina yasruuna bi ahdillahi samanan qalila am na ñoo xam ne yàlla nee na ëllëg du ma leen xool bay wax ak ñoom séquma ak ñoom kàddu mooy ñi jël diine ji di ko def commerce ñuy commerce diine ji laa xalaaqa lahum fi l axira wala yukallimuhum yowma alqiyama wala yudakkihim talam ca teg wa lahum adabun alim ay duma sawara laay xaar ci ñoom yéen yàlla musal ñu ci. mbokk yi ñi gis ni ñoom danoo war a wari tey ñoo ngi tegtaloo ñoom nee nan xadis bii di yonent bi moo ni woon séentu leen te woor boo leen séentoo gis na ngeen wari bu niisee ba gisoo leen matal leen fanweer. ñoom nag nee nan waaw gi waawul jamaa la mooy waaw gi ñépp la ñuy waxal al umma al islamiya gépp la ñuy waxal kon ñoom fu ko waay mën di gis ci adduna bi waaw googu concerné leen kon dañuy wari kaanu ala sawab ba léegi ñoom ñoo ngi ci njub ci seen gëstu boobu daal di tegtaluwaat ci wa anna hadihi ummatakum ummata waxida wa ana rabbukum faabudun xeet wépp wenn xeet la ki ngeen di jaamu benn borom la daan ne kon xeet wépp bu ndee wenn xeet kon ku ca gis benn dëkk bu ca gis weer dañuy àtte woo ci moom daal di wari nangul nañ leen ko kaanu ala sawab yal yàlla nangul leen te nangul ñu waaye ñi ni kenn suba la ñuy wari ñoom tamit am nan fu nu sës seen wax jooju am na fu nu ko tabax ñoom ñoo ngi tabax seen wax ji ci wuutey saxaaba ñaari saxaaba ñoo wuutee saxaaba bi wari saxaaba bi ni ko suba laay wari muy diggante sayduna muawiya ibnu abi sufyan bam nekkee amirul muminin ca saam ak abdullahi ibnu abbas bam nekkee muftil madinatil munawwara muawiya daa wari ca saam ca siri la wari jiite it ndaw jóge saam mooy Kurayb ummul fadl yónni woon ko ndaw jóge saam ñëw madina wari ñëw madinatu munawwara fekk waa madina wor te moom waree na saam moom Kurayb te ummul fadl bint al Aaris yónni woon ko bi ñëwee fekk waa madina gépp woor kenn wariwul te saam moom ak korite la fa bàyyi mu laaj Abdullah ibn Abbas ni ko yennaaw yaay njiital waa madinatu munawwara lu la tee wari mu ni ko indi ngeen a gis weer mun ko waaw séentu nan ko gis nan ko mun ko ara ayta ant ndax yow mii gis nga ko nga xam ne anta gi tawkiit la ndax yow gis nga ko ndax yow mii sa jëmmi bopp gis nga ko mun ko naam raaytuhu wa raahu naas gis naa ko nit ñi gis nañ ko ma dog nit ñi dog Muawiya jiite ñu julli mun ko kuntum ala sawab ba léegi yéen a ngi ci li ngeen jàngoon Kurayb da ko wax ni ko awala naktafi bi ru'yati Muawiya xanaa doo doyloo li Muawiya gis mun ko déedéet du ma doyloo gis-gisu Muawiya damay doyloo njàngalem Mustafa alayhi salaatu wassalaam daara ji Muawiya doon jànge laa jànge te ñoo bokk sëriñ bu ñu jàngal Muawiya dafa séentu gis jëfandikoo lam ko jàngal man ma séentu gisuma war a jëfandikoo lin ma jàngal lin ma jàngal mooy lan fa in ghumma alaykumul hilal bu demee ba weer wi muuru gisoo leen ndax dafa niis na ngeen mottali man maa ngi ci na ngeen mottali gi Abdullah ibn Abbas daan ni ko ñun suba lan fas yéenee wari weddiwut Muawiya jamul Muawiya daa nangu ni Muawiya mu ngi ci dëgg ndax daa gis lu ko doy d'accord ni ñun waa Madina ba léegi ñun ñoo ngi ci li ñu doy mooy gisaguñu dañuy wéyale ba suba ñu doog a wari kon ana werante gi ak wuute gi ak jamante gi xanaa waruñoo roy saxaaba yi ridwanullahi alayhim roykaay ñooy ñoom ñi wari tey toppi nan Muawiya ak njàngaleem waaye ñii wari suba topp nan njàngaleem Abdullahi ibnu Abbas akum njàngaleem te kenn ku ne roy nga ab saxaaba yal na yàlla nangul ñëpp mbokk yi loola nag muy werante googu lii la ci Abdullah ibn Abbas teg yonent bi moo ni woon bu leen woor mukk lu dul teg ngeen bët weer wi
waaye bu leen wari mukk lu dul teg ngeen bët weer wi laa tasuumu xatta tarawul xilaala wala tuftiru xatta tarawhu bu leen woor mukk lu dul da ngeen koo teg bët waaye bu leen nangoo wari li fekk tegoo leen ko bët. mu ne ñun nag ñoo ngi ci addis bi mooy xatta la ñu joxoon li fekk kon ñoo ngi koy séntu ba léegi li fekk gisuñu ko rek ñoo ngi ci lan jàppoon muy mottali fanweeri fan yi. mbokk yi diggante Xuraasaan ak Ondolos mooy Espagne yi tey Xuraasaan mooy Iran benn fóore ju mag nee na bu weer feeñoon tey Espagne concerné wut waa Iran bu weer feeñe woon Iran concerné wut waa Espagne booba sax ñaari continent yi bokkuñu ndax bii Europe la ne bii Asie la ne waaye nag continent bii ma wax muy diggante Makka ak Syrie ñoo bokk même continent ay asiatique lañ ñëpp ci ardul Hijaaz lanu ne te téewul ñaari saxaaba dëkk nañ fa te bokkuñu bis bun wari kon werante gi da koo matut jaamu yàlla ca lala doy ad diinu mabniyun ala al yaqin la ala dann diine ci lu la wóor nga koy tabax waaye doo ko tabax ci defe naa in tattabi'una illa dann wa in humu illa yaxrusun kuy topp njortu ci réccu ngay topp ngay mujj. it muy suba am na ay teggin jullit bi war naa xëy julli ji na sangu jullit bi war naa xëy julli ji na tuuroo parfum ci teggin yi la bokk. jullit bi war naa xëy julli ji mbedd mim jaar bi muy julli si bu dee ñibbi na jaar beneen mbedd mi nga jaar bi ngay julli ji boo dee dellu jaaral beneen mbedd. ana lan mooy solo si malaaka yi la seede woon ne yaa ngi ñëw ba photo la dafa am yeneen malaayika yu posté ci beneen mbedd ñoom ñoo lay xaaraat nga jaar ci ñoom ñu photo la ni la wàññeeku nga. kon nga am ñaari seede mooy mbedd mi nga jaar ay malaakaan fa taxaw doon la point mbedd ma nga jaar di dellu ay malaakaan fa taxaw di la pointé waat nga am ñaari liste sa borom subhanahu wa taala. waxoon nañ ko ajjuma bee it jërul sabantal ndax yawmul jaa'iza lañ ko tuddee mooy bisu kado bi bis bi nga xam buñ teewee yàlla danaan faqbidu jawaa'isakum jël leen seeni kado gërëm naa leen sant naa leen. kon malaaka yi teew ànd ak ñun nin koy waxe malaaka yi nekk si ginnaaw sàppeek it gi naan ala inna rabbakum qad ghafara lakum yëg leen ni seen borom seede na ci asamaan ne jéggal na leen yéen ñii sàppi. mbokk yi fan ngay amee loolu fudul ci jullikaay ba kon ëpp naa sàggane. mbokk yi bokk na ci tegginu korite xëy suba ndékki bu doon tabaski nga wax leneen waaye korite moom ku xëy li nga war a njëkk xëyee mooy taxaw ci ëtt bi lekk ba ñëpp xam ni tey wóoru. nan ci bàyyi xel kon ñi war a wari suba buñ xëyee yitte ji ñuy taxaw nan taxaw commande ndékki ba kër gépp xam ne tey jàppuñu. waaye bokkaat na ci liñ wax sànq allahu akbar kabira yi walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ku ko wax ca kaw baax na ku ko wax ndànk baax na ku koy wax di julli si tamit baax na ba kër nga yegg si ci jullikaay bi. ndax laaye ji dafa wax ni qad aflaha man tazakka foofa kon daa jàngale ñetti masala ci korite na ngeen génne asakay muurum koor man tazakka kon asakay muurum koor mooy jiitu boo ko génnee ba noppi wa zakara asma rabbihi nga doog a wax allahu akbar kabira kon bala ngaa wax allahu akbar kabira da ngay njëkke ci man tazakka mooy nga génne asakay muurum koor doog a dem ci wa zakara asma rabbihi dem ci allahu akbar kabira boo noppee nag fa salla nga julli it. kon ñetti yooyu noonu lañu toftaloo noonu lañ ko war a tegalee mooy bala ngaa dem jullikaay ba sa asakay muurum koor war naa génn ba noppi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko génne gannaaw boo jullee ba noppi bokkoo ci liste ñi génne asakay muurum koor 2023 yal na yàlla musal ñu ci yàlla na ni bokk ca liste ba mooy bala ngaa julli ji nga koy génne pour mën a dugg ci lan ci liste bi nga xam ne ñu 2023 ñoo joxe asaka ji. waaye mbokk yi seetlu nan lu bari ci iit ci mashabul imam Malik saa yu ne allahu akbar loxo yëpp ay jugandoo allahu akbar bu nu wax ci iit rek loxo yëpp ay jug lii ak gag la gag
ci masab limam Malik. allahu akbar gi ni yëkkati loxo ci iit benn yoon lay doon mooy kàbbaru armal gi yi ci des yëpp allahu akbar la ñuy wax waaye loxo du jug mook julli néew ñooyam allahu akbar gu njëkk gi rek la loxo du jug waaye yi ci des yëpp làmmin mooy wax allahu akbar waaye loxo du jug ci mashabu limam Malik ci ku tënku ci Malik lii mooy sam njàngale. waaye bari nag ay nit ñoo xam ne fu ne allahu akbar seeni loxo day dem loolu ak gag la ci mashabu limam Malik. fii nag ab jàngukaay la fi la yonent bi daan jàngalee masala yi am solo te ajjuma buñ tëjee jàkk yëpp wuy ji ajjuma jàngale kaaya tax buñ ci mënta jànge suñ diine déggewuñ ko fi nan tënk kon delluwaat ci jàkka yi julli sëlmal dellu xutba gi li tax mu jiitu julli gi mooy masala yi na dugg nit ñi doog a julli mbokk yi kon nan bàyyi xel loola it boo ñëwee imam bi raw la fekk nga imam kabbar ba noppi di jàng aw saar kabbar yi xam nga ni kabbar gu njëkk juróom-ñaar la kabbaral yow wàññi say kabbaral armal te wàññi say kabbar ba mat juróom-ñaari kabbar nga doog ni tekk diglu njàngum alquran ci imam ni ko kabbar yi ware noonu la kabbar yi ware kon bu la ko rawee da nga ko war a fay da ngaa ñëw fekk ñu sëlmal bul ñëw toog di diglu xutba danoo sëlmal jugal nga julli yaag ñi nga àndal kenn ku ne mën naa julli benn wala ngeen julli ko mbooloo ngeen julli iit yéene ni yéen ngi julli iit doog a diglu xutba gi ndax seen yéene moo nekkoon lan fekke ji julli gi ba ànd ci ak si ngeen ñu sëlmal julli leen kon ni nga xamante ni ab néew buñ jullee ba noppi te yëkkatee gun ko mën ngaa taxaw jullee yow néew bi doon ta fekkee wa mbooloo mi ndegam yëkkate gun néew bi mbokk julli di ñu ngi bañ a guddal ndax waxtu waa ngi topp bokk na ci sunna bis bi diglu xutba bi ñëw ci bis bi ni ko Serigne Sam waxee xafisahullah na saa borom sàmm ni ko yonent bi jàngalee yonent bi da daan wax jigéen ñi am ngantal weer da leen daan wax génn leen ngeen julli ji it kon ñooñu ay njagamaar lan na ngeen génn donte yéen a ngi am ngant bu demee ba ci jullikaay ba bu leen julli toog leen buñ sëlmalee ngeen déglu xutba at mi diglu liñ leen di digal ci xutba gi ngeen doog a wàññeeku kon diglu la leen den doyee si waaye du julli ndax jigéen bu amee ngant du julli kon bu nee nan génn ñëw fekke diglu gee tax fu ci dëkk bi toll sama waa kër seen waa kër keneen fu ci dëkk bi toll fu dëkk bi toll ni jigéen njagamaar nekkat dana julli ji it xataa day am ngant sama kër seen kër waa kër keneen fan lañ ci toll muy masala boo xam kenn ku ne ko yóbbaale laaj ci boppam fan la ci toll lan la ci war a liggéey ba masala bi ñu roy ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam yére bu bees bi ñuy sol ci iit symbole la de ku ko ñawlu ca téer ba waajal yaa wax yàlla ni ko xol bu bees laa yor vide ga ma ba ma set li ma la indil tey wuy si la pour nga jox ñu suñuy cadeau xol bu bees laa yor moo tax ma sañseel la yére bu bees ndax xol yaa ngi yees ku ko sol ku ne ak lu mu riis na la leer ni nu tisi bi riise na ko xol bi gën a riis nu tisi bi sete na ko xol bi gën a set nu tisi bi yeese na ko xol bi gën a yees dafa am ay symbole yooyu def te yëgoo ne am na lu tax ñu sant la ko nan waaj rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana rabbana taqabbal minna wa minkum salihal a'mal yal na yàlla boole ci ñi muy goreel suba yal na yàlla boole ci ñi muy goreel tey ak suba yal na yàlla boole ci ñi muy goreel tey ak suba yal na yàlla boole ci ñi muy goreel tey ak suba buur bi woor na nin toll yàlla nga nangoo ni nga man buur bi woor na ni nu toll yàlla nga nangoo ci ni nga toll ak ni nga man buur bi yërmaande rek lan soxla woon suñ xiif géeg suñ mar gi yàlla nga ñu yërëm buur gi ragal yàlla rek lan ci soxla woon yàlla nga ñu ko may ñu ragal la bundee wéet yàlla nan la ragal bundee wéetaliku yàlla la ragal waaye li am solo mooy at mi yàlla nan at mi ci examen bi waaye buur bi subhanahu wa taala suñ xiifi ak suñ mar gi sa ngërëm rek lañ ci soxla yàlla nga ñu gërëm yàlla nga ñu gërëm ndax koo gërëm jéggal ko kenn du ko topp koo gërëm jéggal ko kenn du ko topp yàlla nga ñu gërëm
yàlla nga ñu jéggal waaye sun fan wii de weer waa ngi dem yàlla na dellusiwaat fekk ñu fi weer waa ngi dem waaye yàlla na dellusiwaat fekk ñu fi yàlla ñu fekke ak wér akuk tal ak jàmm akuk dal waaye réew mi ñu nekk de yàlla jox nga ko lépp waaye yàlla nga leen may ñu ko saytu réew mi ñu nekk jox nga ko lépp waaye yàlla nga leen may ñu jub ñu ko saytu waaye buur bi subhanahu wa taala l'islam gii def ay xaaji xaaj yàlla nga leen benn la ci benn kaddu l'islam gii def ay xaaji xaaj yàlla nga leen benn la ci benn kaddu yaa ñu ko mayeen ci woorandoo gi yàlla nga ñu may ñuy woorandoo ba dem ba am benn kaddu doyloo sunu biir jullit bi yow rek la ñu am yow sunu borom yonent bi rek la ñu am yàlla nga ñu boole gis may ñu gis yonent bi bala ñoo faatu yàlla nga ñu gërëm bari yëg ni gërëm nga ñu bala ñoo faatu yàlla nga ñu gërëm bari yëg ni gërëm nga ñu bala ñoo faatu yàlla nga ñu gërëm bari yëg ni gërëm nga ñu bala ñoo faatu yàlla nañ fi teewaat ajjuma yi déwén yi bu ñëwee muy ajjuma ji tëj weeru koor yàlla nañ fi fekkaat buñ fi fekkee yàlla nañ ànd ak wér te yàlla na nekk jaam yu nu gërëm jaam yi seen xol laab jaam yi xol seen xol sedd jaam yi dunde lu lew te buñ dundee lu lew nga gërëm ñu tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq yàlla yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree amin ya rabbal alamin